rakkam ñoo ngi koy woo yow kenn du la wax combat bii nii ñëw jàpp si bu baax a baax a baax Jaara Jëmbal ñoo koy woo bu baax a baax Penda tamit Penda Géejawaay borom esat li marché Njaareem Penda danseuse waaw ñoo ngi koy woo si combat bi moom tamit mu ñëw jàpp si bu baax a baax borom marché Njaareem Penda danseuse ñoo koy woo bu baax waaw di woo bàyyiwuñu kenn di nuyu sama yaay nuyu sama papa di wax sama papa tamit dafay sonn samay combat ni may wax ak yow nii barke Serigne Saliou bu caaxaan sama papa Sall sax moom moo koy inscrire te mag la Sall sax moom moo koy inscrire te mag la kon man su ma demee ba sama papa dama inscrire Sall gars yi nañ si jàpp waaw te sama papa mag la amaana na si lu ma nekk da see jaar mu métti xam waaw moo tax mu xam na carrément bu amagul mooy am na yoo xam ne bëri doo leen gis pour ñu ñëw jàpp si ay sama papa day investir si man li nga xamante ne man sax du ma ko def sama bopp waaw di ko ñaanal na gudd fan wér man loolu laa koy ñaanal ba mu dem fekkee njëriñ ndax man lépp lu may am rek bëgg naa moom mu fekkee ko même su ma ko amee tamit te fekkee ko man du doon lu ma neex waaw yàlla na ko fi yàlla bàyyi yàlla na ko yàlla bàyyi ba mu fekkee ba gis ba xam ne doomam moo ko defaral lii si laaw man moom leneen lu des amul benn problème waaw di nuyu ñëpp nag bàyyiwuñ kenn sama mafia forom ba maa leen woo Café ga maa ngi woo ñëpp ginnaaw raay bi woo waa waaki naan tamit ñoo leen di woo ñoom jaara ñoo leen di woo ñoom mama gaa yëpp ñoo leen di woo bàyyiwuñu kenn suñu mafia forom ba ñuy waajal sumb nag la 20 incha allah di woo gaa yëpp ñu ñëw jàpp si ginnaaw raay nay amee sumb bi incha allah di woo ñëpp bàyyiwuñu kenn ñoo leen nuyu tam suñu waaw yow loolu laa bëgg a wax dama bëgg a wax benn témoignage bu may def kooku man la concerné Habib doomu Pikine dafa nekk Pikine di fi liggéey bu am solo biir Pikine macha allah ñëpp la yemale émission bi bu ma ñëwee def ci ko c'est grâce à lui moom moo tax ndax Bada mën naa ne xam naa ko nii rek mais c'est la première fois ñu toog waxtaan te ni mu ko defee ci Bada noonu la koy defee ci keneen noonu la koy defee ci keneen kenn jëndalu ko connexion kenn fay ko dërëm mooy toog këram jël mbëru Pikine taf ko wax ci moom lu baax moom Pikine lay représenté Pikine lay promouvoir mbëru Pikine nag ñu xamee ko noonu xam ne Habib doomu Pikine amu leen fayam dee leen ko ñaanal gudd fan wér-wér ambassadeur Pikine la gis nañ fi ku ne mais ambassadeur Pikine la Habib doomu Pikine kooku moom man maa ko wax kooku man la concerné di ko ñaanal jàmm Habib waxal ci moom Habib moom jàmbaar la quoi yàlla xam ne loolu billaay wallaay dafa wàccee boppam te moo ñu mag fuuf bu ko neexoon mu toog li wam man booy amul ba benn njëriñ ndax mbër daa am lu koy bàkkee dëgg la léegi moom tey bu doon dafa xool loolu daan booy sama yoon nekk su ñoom billaay moom mooy woo téléphone bara lii bara laa message ma dama ko fekk Café ga mu woo ma bu mu ñëw wax ak man barki alxuraan moom lamb lay dund waaw lamb lay dund moom man damay gis tiktokam day dugal ñëpp te bu ko neexoon connexion moo bu ko neexoon mbëri pensaay mooy loolu dañ lay romb sax di la jaay loo xam ne amul comprendre loolu yëpp xoolu si muy jàppale booy te xoolu mbër mu mag xoolu mbër mu ndaw kon kooku noonu ñun dañ ko war a gën a dooleel gën ko fonk dañu wax waa Pikine genre ñu mel ni Habib dañ leen gën a yokk doole même bu dul dara am na ñu am kàttan yeneen pensaay lu mu dee sax nga am loo ko dugal na ko gaan defal li tasaare ndax ñun ku ne sa drapeau ne xeex Parcelles ak Guédiawaye feneen ak feneen léegi moom dañ ko war a yokk doole ndax doole bi di xeex bi di gën a métti voilà Habib nag ñoo koy ñaanu gudd fan yow mi dem di la ñaan yow tam bu nit ku baax nga ndax ba mu la waxee gàntaloo bu la neexoon tam nga ne voilà waaye la mooy yéen ñëpp samay rak voilà léegi kon yow muy gàntaloo ñoo tam di la ñaanal li yàlla dem ba doon ay télé amiin waaw Habib léegi lu mu bëgg rek suñu borom bi yàlla na ko defaral ndax jàmbaar la teew jàmbaar na amiin yow ak jàmbaar bëgg jàmbaar waaw di wax nag décembre bi comme gars yi ko waxee bara bu bees daax incha allahu rabi te saison ren bi incha allah si kàttanu borom bi incha allah dinañ gisaat beneen bara dinañ gisaat leneen li nga xamante ne incha allah ñu yokku lépp nag ci kàttanu borom combat bi nañ xaar décembre bi di woo ñëpp bàyyiwuñ kenn bilaay nag gaa yi ñëw jàpp si bu baax a baax a baax di nuyu sama turandoo père Bala tamit maa ngi koy nuyu waaw baax sama papa Zil Bale sama papa ne ko maa ngi ñëw xam naa ne moom mooy xaar waaye maa ngi ñëw incha allah yàlla baax jaajëf mbokk yi li lañ leen andiloon tey seet si Bada wala 2 champion fekk ko fi si ay ñooñam xam naa ñu leen di jox dig daje rek anniversaire u kan waaw anniversaire manu jàmbaar la moom jàmbaar la am na ay victoire te leen victoire xam nga waaw moo tax ñu nangoo kaa jël waaye ñu ñëpp ay morom lañu amaana tur yi ñoo bokkul rek coowu làmb yi waaye ñëpp ay génération la dañuy bëre man samay morom man seulement nangoo jël samay morom di bëre voilà moom na mu nekk jàmbaar waaye moom na waaj xam ne am na bés kan na waaj waaw moom manu waaw waxal ak moom manu bu jaxaay manu bu jaxaay waajal xam ne am nga bés quoi ndax bii du yooyu nga ni waaw bii du ki ngay dal sa kawam muy tëdd déedéet mun góor dal ñëw dal sama kaw rek ma tëdd si kàttanu borom bi incha allahu rabi
man bis boobu noonu incha allah dina xam am na bés. dina xeex dina bëre bëgg xeex day xeex day bëre. day xeex day bëre. waaw lu ma bàyyi woon dama ko indi dama naa ko cof yi métti ba pare il faut ñu cofante ndax laa mi dama bëgg ñu demandoo ardo man ak moom. looy wax ni yow. waaw man dama nam ardo te gën naa mosuma dem ardo dama bëgg a ñam ardo. da nga bëgg a naani soow. waaw bu ma naani soow il faut mu xeex dina xeex dina bëre lu mu bëgg rek incha allah. dawul xeex bi booy bi da koy cop moo tax moom yu mu jàppante si géew yëpp xeex ak ñoom danoo xaar ñun joxoon favori yëpp ne buñ caabee bada si xeex dañ koy gaañ xeew lañ koy yóbbu ardo ñooñu booy bi da leen noyé booy bi na waaje am na bésee manu na waaj. billaay walaay na waaj manu waayal bu baax bii dañ ko préparé de bii bu tox bi la dañ ko préparé bii du yooyu waayal bu baax a baax nag ñun moom instant ñooy waaj naas waaw am na solo dañ koy cof il faut ñu cofante ak Serigne Sall bàyyil dañ koy cof dama lay cof ngay wax dama lay cof dama da nga ragal wax xam nga dañ koy cof man bëre wuñ de man bëre wu ma ak yow mais dañ koy cof yooyu xaw ma da nga naan ko manu dama lay cof dañoo bëri kii dina ma jox douleur kii jox ma douleur kii jox ma douleur te moo la mën ko dañ koy cof kan moo koy cof dañoo bëri ñun ñëpp dañ koy cof ku ne damay jox douleur kan ngeen di cof manu la ñuy cof ne ko manu dañ lay cof waaw dama ne manu man bari deux dama lay cof lu ma bàyyi woon dama koy def dama lay cof neexalu ma la si nag si dara si xeex loo bëgg rek man a yow dama koy jëflante incha allahu rabi te kàppoo nga may defal comme gars yi rek waaw man moom mooy loolu bii moom doomu ginnaaw raay bi la kenn du ko dàq voilà li nga dama la seetaan ma gis li ngay bëree combat mi passé ñu ñoo ko téye sax na ko buy xeex ba wàññil xeex mais est-ce que combat bi nii dañ koy bàyyi xelam mu bëre xelam kenn du ko conseil bii di ñëw nii manu bi dañ koy bàyyi mu demal xelam kenn du ko téye billaay wallaay wa taala dañ koy bàyyi mu demal xelam yam ngeen noonu de waaye doo ñu bàyyi yéen lu ngeen wax da ngeen di gën a mettil combat bi non dama ne la combat bi soxlawu ma kenn ku ne ma nii ngay def man xam naa nu may def te incha allahu rabi xam naa nu may def te combat bi wallahi barki Serigne Sall laa la waatal ne billahi bu dëggalee boppam dëgg-dëgg ñu jëflante du am minute kenn dina dóor morom mu daal la ilaha illa da ngay fital jaar yow waaw dama ne la moom ndaama la ndaama waaye mooy loolu ñun xam ne lépp lu ñu war a bëre moom waaw man benn ndaama yabu ma waaw man dañ ma teere dama pousse machine lañ ma doon wooyee ndax damay dóore waaye léegi gars yi ñu koy téye loxo yi waaye dama ne la bii nii dañ leen la cof de bul xalaat sax man waxantuma man du ma waxantu naan damay xeex ak yow ma ñëw di la wan waaw yëfu ragal yow doo war alxuraan man booy wax ak man da ngay xeex ak man nit bu ñu demee biir géew dama lay dàq nga génn par force dama lay dàq léegi moom nag na dëggal boppam rek lu mu bëgg moom gis naa mënoo koo daax ak sëñ Sall naa ko daax mënoo ko daax am na dëggal boppam bu dawul génn rek man ak moom kenn day dóor moromam mu daax dina la tontu de waaye dinaa ko jëli de amul benn problème waxal li nga mën a xam waxal li nga xam lépp yow sa lu mu nekk yow moo tax ñu gi ak suñu grand bi waaye wallaay combat bis ba rek laa bëggoon ñu gisaat ma waaw loolu kese la waaye lu si kanam rawul bën man moom bis bu ñu sumee ko làmb ja nga xam ne bii bara bu ñu pare la waaw si pare si lépp nag si lépp bépp côté ndax combat bii dafa nekk combat bi nga xamante ne combat yéen maan la boo xam dafa day tar waaye nekk nag lu ma sonal ndax xam nga nekk lu ma sonal man xam naa capacité bu nekk si man waaye buñ ma bàyyee sama yëfu bopp barki alxuraan kër góor sax maa gën a dëgër bopp waaw si bëre ndax man bëre dama ko tar bi man dama doon nekk lu ndaw gars yi di ma nokk may dem di entraînement timis ñu may yóbbu ay ma ànd samay grand ñu may yóbbu ñu may tere bëre di ma liggéeyloo téyër par force comme benn papa naan pa baara du ma may jàmm ma topp làmb topp ko ma nee ba fii nii ba toll làmb su ma namee ragal góor yàlla na ma yàlla rey si làmb ndax géew dama ko miin bu baax yow géew dama ko maîtriser man sël si booy ngay gis man damay dugg biir géew du ma xalaat dara si àdduna lu dul lan man a yow ñu jëflante du ma tiit géew wallaahi du ma tiit parce que Serigne Saliou bu ma yaakaar du ma tiit si géew kàddu gu mujj man waaw joxoñ ko non manu moom na pare moom na pare moom dafa wër dëkk bi yëpp pareel man da nga wër dëkk bi yëpp ne bara laa bëgg a bëre moom jaral la ba nga dem ba si Ousseyn ne ko bara laa bëgg a bëre ba nga dem ci média yu bëri ne bara laa bëgg a bëre léegi loolu nga gis si man ba ñeme ma ba xam ne kaar ba taxaw ba yab ma bis baa na nga bu ñëwee nag ma agressé comme ni ngay agressé gars yi agresseur la de waaw man ginnaaw raa laa dëkk bis baa nag ma agressé dama la ko ñaan jëmi Serigne Fall bis baa adduna prix mi ngay agressé gars yi di leen ko def ngir yàlla agressé ma man du ma mbër ni agressé ba ma agressé rek nga xam sooy new si waaw su ma agressé wallaay taalaay da ngay yeewoo fay leer laa la wax fu mu yeewoo non fu mu yeewoo xam no du ma ko dara na ma agressé rek waxuma man nag sant ma ko dara bu ko neex mu taxaw suñu jëflante ñu daje dañuy daje yaram bi tàng dañuy daje waaye bu ma agressé ak Serigne Salim Ba dootu ko defati man du ma mbër bu ñu agressé c'est lu sama combat yëpp tàppel nga seetaan ba demee ngay tàppe ba deux nga xool ban mbër moo ko ma agressé man ki ngay jox favori toujours su ma ko jàppee mu daw génn waaw sama ñaari combat yëpp mu koy jox favori man mosuma jox favori man benn combat laa ma sama favori muy jéen combat yëpp doo teg
kenn ne bara moo ëpp kii doole wala bara moo sut kii wala kii moom ñëpp man ak ñoom ñooy tolloo wala ñu ëpp ma te par force dañ koy jëflante voilà man nag loolu moo nekk si man te loolu laay dundee te loolu incha allahu rabi day gën a yokku ndax man loolu laay xam man loolu lañ ma yaree am na solo voilà teggin nag waaw man benn du ma daraay ma du ma tooñ du ma saaga waaye buñ duggee gée ba ñu tëj ñu man ak yow dama lay woon ne góor laa te lii dama ko mën métier bi dama ko mën billaahi wallaahi taala dama ko mën yàlla nag suñu borom mooy jël jaam di ko teg benn affaire mooy maye waaye leen des na dañ koy bàyyi si loxo yàlla te combat bi wax waru ma dara waru ma man jëf moo ma war te combat bi dañ maa yàpp te si kàttanu borom dañ ma yàpp te man sama baay dama ko war a am lu ma ko war a jox ba pare waaw loolu moo nekk suma xol bi te loolu laa bëgg a def te sama papa day sonn si man baay baay waaw ku xamul nag xamoo man du ma wax waaye sama baay day sonn si man parce que maam Seydou Fall daay te mag la te wax naa gars yi ñëw jàppale ma gars yi nañ ma jàppale sama baay moom mi inscrit saal ngir yàlla dama gars yi jàppale te man am naa ñi nga xamante ne bir na ma ni yàlla tey suñu ñëwoon chaque weer dañ may inscrit saal waaye man bari du ma ñaan man yor ma jikko boobu waaye nag nañ ciy jàpp di xool paa bi bu baax may jàppale toujours quoi waaw di woo sama fan ñun Idi maa leen woo Idi sama nijaay bi ne Europe Idi maa koy woo maa koy woo ngeen ñëw di ngeen teel see jàpp combat bi soxla nañ di teel a jàppale sama nijaay yoo nekk Europe dañ ciy jàpp dama ba combat bi teel see jàpp ñun ñëpp incha allah rek di woo ñëpp bàyyiwuñ kenn sama mag am coor na maa koy woo waaw moom mooy sama lépp la moom sama yaay la ndax daanaka sa mag bu jigéen moom daanaka mooy sa yaay waaw boo ko dee sa yaay léegi di ko woo combat bi ñëw jàpp si bu baax a baax moom da ciy jàpp moom soo amee combat yi sonn non ñëpp dinañ ci jàpp ñoom awa ñoom ñëpp dinañ ci jàpp satu mbenn waaw satu mbenn borom salon bi moom lu mu lettul baaxul lu mu may këbul baaxul satu mbenn da ciy jàpp moom doful waaye moom kenn du ko wax ñëpp dinañ ci satu mbenn di wax gars yëpp ne nañ ñëw di leetu mooy maasa fii nii maasa warangal tunnel bi daa am place bu bees bu lii foofu sax naa fa defee émission di wax gars yëpp nañ ñëw leetu yow ñu sax boo sa lii bu ñëwee mu defar ko ba mu baax soxna si dafa war a ñëw lépp satu mbenn waaw yow waajalal si soxna saa bi mooy loolu yow ñu ànd lépp loolu mën ta ñàkk waaw di woo ñëpp bàyyiwuñu kenn am na solo bàyyi masa waranta leen ñëpp bàyyiwuñu kenn mango jeeg exage bu muy entraînement yee ñëpp maa leen woo ñu jàpp si caaro yi waxtu naan bàyyiwuma kenn am na solo Pikine beeg ñëpp waaw Prince tamit ñoo ngi koy ñaanal quoi combat bii nii mu jublu ndax daanaka moom mooy tijji affaire bi te ginnaaw raay na dëgg Pikine lépp neel Pikine la dëkk Pikine la dëkk ginnaaw raay Pikine ndax ginnaaw raay mooy Pikine man loolu laay bëgg di dégg man bëgguma wax Pikine ay ginnaaw raay ginnaaw raay na dëkk Pikine waaw di ko ñaanal ndam di wax Mor Kankang biir yooyu de biir ñi ngay jàpp di bët di xar yooyu noonu de borom kelemele nañ la de yooyu waaw kelemele waaw moom ñooñu ñaan nag peut être yàlla na ko yàlla may ndam bu sedd bu gaaw mu tijji baal bi quoi ndax moom bu ko tijjee rek yoon bi day ubbeeku quoi ñu ñëpp dañ ciy ñëw Fils de Mbaye Gueye da ciy bëre Fils de Mbaye Gueye tamit sama waa jooju moom di ko ñaanal yàlla na daan Fils de Bema waaw di ko ñaanal ñun ñëpp képp si bëre dëkk ginnaaw raay dëkk Pikine yàlla na la yàlla may ndam dëgg la waaw ñu incha allah ñu ngi koy waajal nag incha allah yàlla baax na jaa ngeen jëf